man am naa 50 ans 50 ans mais non Adi gaaw na trop waaye lii kenn xamul lu mu doon 50 ans te man yoruma dërëm ñaar dërëm mu mën a jéntu ma ko am fii 50 ans nii di caaxaan ma am fii 50 ans te yoruma sax liggéey bu baax mais lii tamit mooy loolu borom asamaan si tamit borom asamaan si yooyu it war nga si mën a jàpp de non man sama dund xaaj na parce que fii moom kenn mu fi dund di 100 ans 100 ans yu dëgër kenn mënatu ko dund waaw parce que bouillon yi la booy ti toggal quoi xale jigéen ñi bouillon yi lay toggal moo lay rey ñoom moom rey nit ñoo si gaaw ndax mënuñu togg waaw duñu togg xorom ak géej kese duñ ko def waaw mais sastofal bu nekk daan ko si def te yooyu lay rey parce que sa rein yi lay bousee. waaw mbelelele nga ba pare soo paree da nga fay ma samay 50 000 moom laay jël si gannaaw yow boo lebee doo fay waxuma la dara nag nga may dawloo si digg dëkk bi yow da nga maa mën a rëcc heure bu ma ñëwee seen kër ñu ne yow nekkoo fi. gis nga kumba des fois da ngay dégg nii nit ki rey na nit parce que ay 200 la ko yoree kii ay 300 yi ak téeméer problème bi nekkul si xaalis bu mu ko yoreel bi loolu du problème bi mais heure bu mu koy fayeku heure boobay problème bi quoi parce que am na heure yoo xam ne boo ko fayeku nit mën na la dóor nga dee quoi parce que instant yi sama xol neexul parce que dama doon foog noonu ti compter samay at man maa ngi si 50 ans waaw instant yi heure bi moom wax dëgg yàlla du heure fayeku bor quoi. heure fayeku bor dafa am gis nga yow boo moytuwul police laa lay yóbbu est-ce que bi nga may lépp dafa amoon heure. ma ne la demal police demal gendarmerie demal pompier demal Croix-Rouge foo xam jëmal waaw instant yi loolu ma la wax sama xol moo neexul quoi instant yi sama climat bu tàng laa yor instant yi waaw parce que man 50 ans laa am man instant yi lu ma dund lu nekk bénéfice la waaw parce que man xaaj naa waaw néew buy dox rek laa man foofu mu yóbbu instant yi mooy loolu muy gën a noppal rek waaw aw ma jabar aw ma doom aw ma dara am 50 ans. kon yow xamoo ni mag nga xanaa yow gisoo sa bee jaaw bi ngay paa bu dem ba dellu si. nga ne leen kumba man maa bee jaaw ci nga ne leen kumba xoola wuyu ma fontoo parce que yéen tamit neen mën a seenaan quoi parce que boo nekkee nit muy sa mbokk wala muy sa xarit wala muy sa dëkkandoo na koy wax dëgg waaw dëgg neexul na koy wax dëgg yow bu yàgg ma doon wax dëgg ni ma saa waay yaa ngi jëm mag wutul jabar wutul doom waaye xool leen ma dara ti ma seetaan rek ma foog ni xale laa tu ma xale. man la léegi nga dee man nag doo dee yóbbaale samay 50 000 fay ma sama xaalis laa wax yow moom dox rek mën na la màggatloo ndax da ngay wër rek. léegi nag ba loolu yëpp weesoo ñaata laa la yoreel du 50 000 fukki junni laa la yoreel léegi nag si tegaat yeneen 150 000 muy 200 000 waaw nga ba pare nga dem di jëntil ma koo xam ne war naa ko mën a tàgg kumba boo leen si jàppale dina ñaaw quoi waaw boo leen si jàppale dina ñaaw de parce que fi ngeen toogaatee xool beneen 50 ans fekkaat ma fi muy 100 ans ma dee nag ngeen nekk fi naan ay waay amuñu ko ñu koy xoole bu ma deewee si lii bu ma kenn jooy. waaye yow ñàkk naa jom ba di la lebalaat xanaa xamoo yow bor du am rakk.